أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله. بكي نجلن دينيو دلن زيار دلن بالحق di sante yalla mom mi ñu may ñu mëna déllu ci waat tay and ak yeen ci sunu émission bi ñuy tuddé tajun nur fi tariikh cheikh ahmed tidiane radiyallahu anhu. Mu melni ñi ngi won ci shuruti tariikh cheikh yi nga xamni def ko moy taxa nek tijan. Ñu waxon la wuté ci am ñu wax ñaar fuk ñett la, am ñu wax fan wër ak ñett, am ñu wax ñeen fuk chart la. Ala kulli halin indil nan la fan wër chart yi nga xamni passé na ko defé nak mu dess fa fuk chart inshallah mom lañ bëgg indi motliku nga fatliku itam waxonan la Cheikh Alhaji Omar Fouti neena radiyallahu anhu kep ko xamni def nga ñaar fukki charte ak ñett ci charte tariixa bi ya tuddu tidiane pir. Bu fekke defo ñaar fukk ak ñett ci def ñaar fukk ak ben ba tay tidiane nga, waye bu yemo ku jekk bo matal ñaar fuk ak ben nak ak lo meena woti do tidiane. Ci charte bi ñi waja tambale nak ñu bari ci tariixa bi dañ koy saggal, dañ koy négliger ngir seenu complexe wala seenu ñak xam wala seenu degeer bop. Fatabarakallah fukki chart yi ñi waji wax ñetti jekki da fay aju ci jëmm nit ki nga xamni mo yor tariixa cheikh radiyallahu anhu, yeneen joom ñaari di aju ci wedd bi mi def yi nga xam dafa aju ci nit di premier bi moy soko se jël tariixa cheikh an la yasura a'adan من الأولياء الأحياء منهم والأموات إلا الأنبياء والصحابة والإخوان في التاريخ. سوخ سيجل تاريخ الشيخ أموتو دورا دي زيار كن بن نيتو يالا مو خم نيتو يالا بو دوندلا ولا بودي لودول يننتي wala sahaba yanantibi wala sa mbokki talibé tidiane. Way ku bokul ci tariikh cheikh amulo dura ziyaruko ba ci sayyid alhaji malik wajuru mo gor nga xamni khadir la amulo dura ziyaruko pour explication bi gëna leer. Bo demé ci ifadatul ahmadi téré la ci téré tariixa bi sayna cheikh néna yantou sa sam néna ko kullu man akhasa an shaykhin wa zara khayruhu la yantafi'u la bil awwal wala bis sani. Mun ko kep ko xamni jox nga ko tariixa bi wala mu jélé ko ci kuko jélé ci yow bu demé ziyari benen wali budul tidiane du jariñu ci kim jëk dem du jariñu ko ci ku ñaaril koku mana da fay dañ koy daq ci tariikh bi. Yent bi sallallahu alayhi wasallam waxa cheikh tamit niko sa sahaba yi bu fekke da no rombu samay sahaba nan len ziyara ndigal bobu motax ñu mëna ziyara sahaba yantu bi ndax yantu bi moniko ita marra ashabuka bi ashabi falyazuruhum
wa amma ghayruhum min al awliya fala kudul ñom kudul samay sahaba ci nitu yalla yi bokul ci tariixa bi amuñu droit ziar li nak chartu la ci tariixa bo xamne warna ci bepp talibi mu jëfé ko ca baña gessu waxu ñi nga xamne ñu reer lan ak weddikat ndax li sunu chartu tariixa la motax sayyidina asy'ar radiyallahu anhu neena yantubi sallallahu alayhi wasallam digal nako mu dakk ñaar ci tariixa bi te ñaar ñoo ñu mu dakk ci tariixa bi daño ziaré won ben nitu yalla buñ wax abdus salam ibn al masih nga xamni jituna cheikh genn aduna sax avant cheikh way ñaari talibé cheikh yo xamni mag lañ ci tariixa bi bo démé ci fakihatul absir hay mag indi nako ban demé ziaré ko yënd bi den ko ñi dakalin ci tariixa bi premier commencement tariixa bi nak sayna cheikh téré ko won waye ci mujjëntelu dundam lepp la téré motax bo demé ci téré sayna hay mag defen wa fi akhiril umri saddal baba téré mbolem xéti ziaré yépp la sayna cheikh mujjë téré ni kon bo xé nek talibé cheikh amo droit ziyara ben waldi buy dund wala budé bu bokku ci tariixa bi amo dura dem ci ben xew xew bo xamni du xew xew tidiane nga téwé ko lool nak sidi haj malé bam ko expliqué ci téré mbo paré dafa wax ni lool nak du poukéré ci tariixa bi waye charte la ci condition la bo xamni borom tariixa mako tek boko mënul nga bay mais du nekul lo xam dañ koy poukéré wo lutax ndax muni bép tidiane sayna cheikh néna so togué ci sa bir nek nga jang sa fukki jawharatul kamal ak ñaar ak ñaar am nga yoolu ku dag pass dem ba mak dem ba medine dem fu mbolem nitu yalla nek fu mbolem yenenntu nek lako dalé ci adam ba ci yenenntu bi am nga tiyabay ku dem ci yonentou bu nek ci beurep bam nek nga ziar muni ko am lolou nak lay dox di wori lenen comme ko am nan lolou nak ni daal ñuy téré nak fatarakallahu ñu doylo suñu serigne ndax ka dañuy wax ni ciofel bu deggo do nangu nga bokalé ken motay yentou sallallahu alayhi wasallam waxon ci hadith ni la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min ahlihi wa walidihi wa nas ajma'in parce que ciofel bu deggu du nangou bokal yenenbi sallallahu alayhi wasallam nak ni kenn ci yeen ngeumam yalla yalla du ko nam luddul ni man yenenbi dama ko gënal lepp ndayam ak bayam gënal koy dom gënal ko mbol nit ñi sayna cheikh neena man ya'rifuni ya'rifuni wahdi kuy and ak man man kessa ngay and kuko manu nak nga dem seti lenen fa tawarakallah ñaarel charte ba ci ñet yi nga xamni da fay aju ci nit ki moy an yakuna haliyan an wirdin min awradil masayiq aw munsalihan anhu in kana mawjudan khayru raji'an ilayhi ñaarelu charte ba moy tariixa cheikh sokoy jël jamono biñ koy jël bum fekk nga nek ci ben werte wala bok bu la fekke nga jëlone ben tariixa bo way nga jëlone dang koy ba ba paré doto ci del motax ñu tariixa cheikh mbubbu la mo xamni du fekki mbubbu ci boko xasse sol mbubbu du ko fekk ci tabarakallah kon tariixa bi charte bokku na ci charte tariixa bi moy nga mucci ci mbolé mberdu serigne yeb wala bu fekke jëlone nga ko nga bayyi werdu wowe ci do ci delu mukk doto ko gess ba kéré ngay dé bu fekke na mëno bayyi tariixa bobé ah continue ci parce que tariixa cheikh jigen la ben jeuker la yam
boko mënul nak nga dem continuer ci li nga nek ñettelu charte ba moy bi nga xamne day aju ci jëm nit ki bo xasse jël tarixa bi an la yatrukal wird ba'da ahsihi abadan muddat al hayat bo demé ñen ñi dañ koy waxé mudawmatul wird illa al mamat so xasse jël tarixa bi dang ko wara saxo ba kéré ngay genn aduna li fek yaangi am carton ak wir goko mané rek dang ko wara def mais amul lo droit jël tarixa bi tay bayaat nga bayiko bokku na ci li dok ci tarixa bi nit moy werd bam neex la nga arrêté ko motax ci dafa am danger moy bo demé ci ifadatul ahmadiyya sheena sheena ne man tarakal werd ba'da aqsihi lahu yahillu bihi alhalak fi ad-dunya wal akhirah kep ko xamne jël nga tarikha sheikh ak ko manato baya nga bako definitif defatoko wala nga jaxase ko benen ban takla ci sheena sheikh neena toxtange aduna ak al-akhirah ñel na la motax man ni tarikha moy yentu yalla moy galu yentu yalla nuxu kep ku ci duggu di nga sabe ku ci duggu nak waxu ñu do sabe waye ku ci duggu di nga sawé waye ku ci duggu genn ci nak noppé nga sawé mom képp ko xamné jël nga tarixa bi bako da ngay alku aduna alku al-akhirah lool mom magi tarixa bi lepp lool la wax kan ñu bayyi ci xel nakat tarixa bi ñett la ñett yo xamné ku ko bayyi wax deug yalla ken xamul lo don ndax istighfar la la ilaha illa allah salatu ala nabi te yeug ko baye fen motax dafa melni da nga niger te niger bo xasse niger rek li tax mu nek farata ci yow ya niger jël tarixa ci l'islam bo ne beug na yalla so ma defere nangam def nangam wala nga signé ak pacte yalla ni dina def nangam nangam lolé mujina nek farata ci yow motax munoto ko bay motax yalla wax ci alquran ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud ngayen matal digge yi ak kolere yi nga xamni signenté ngeen ko fatawarakallah kon lol moy li ci nek ci bokk xasse jël nak bu ragal bo amé benen tarixa tamit bëgg ko bayyi bu ragal ndax bo xasse duggu ci tarixa bi am nga garantie sayna cheikh neena man dakhala sumratana wa ta'aqqara anha wa dakhala khayraha tahillu bihi al-masa'ib dunyan wa ukhra wa la yahudu abadan illa bit-taubati an-nasuha wa ismin sahih neena kep ko xamni da nga jël sun tarixa duggu ci bayak nga bayiko yegal ni musiba aduna ak al-akhirah dina la dal ludul nga tuup tuup gu wer wala nga ñu dugalat la ci tarixa bi ci kat mag ni dañ wax ni genn ci tarixa bi xam ni da nga genn yombul waye liko gëna jafé xam ni genn nga paré am ko la ci dugalat ban ko laaje serigne babou kess ndax genn ci tarixa bi dugat man na nek dañ lu mëna nek la waye lu impossible mi ngi melni muni jeun soko genné ci geej tek ko ci tefes gi ab dir soko dougalaté ci bi ndox mi man na dund man na dé waye dé la gëna jigé ki genn ci tarixa bi non la mel ndax gis kulani yow mi amoto wèr dafa jëfé ndax genn ci tarixa bi mo tubbi ñoyam lu té wèr lu té wosif té té sey mbir di dox waye ñu ne ni nga ngay xamé ni genn nga ci tarixa bi moy bis bo démé ñimé lo ñimé wul won
bis bo yegé ni yow mi li nga ñëmé ci moy moy yalla ak ci njublan ak ci wax lu dul deug avant nga jël tariixa bi melo ni wu yegal ni amoto tariix ndax tariixa bi mbir la bo xam boko jëlé dafa lay raxas ba nga set mu sellal la waye féké da ko jël di gëna bon nak yegal ni defo dara moto ñu bari ñi ngi jël tariixa bi di wax ay tijalan fekk du tijan d'abord jotu ñoo dugg ndax niñ ko jëlé baxul ndax képp ko xamné dañ la talalal ma may le wër rek ci waxu la charte yi joxu la dara motax motax ñu ni bép muqaddam bo dem ni ko dama bëgg jël wër yi mën la talalal dañ na la bako fa xamni matul muqaddam ndax bala mu la wax talalal ma may le wër war na la wax condition yi nga xamni mom la tariixa bi bëgg yep suko su fekke nak monoko mu bañ la koy jox soko mané mu dogul koy jox dal moy li ci nek juroom ñaari ci dess nak da fay aju ci tariixa bi ci werd bi ngay def bi jëk ci juroom ñaar yoy moy taharatul hadath bil ma aw bit tayammum moy nga lab ci sobe lab lab ndox wala nga tim bude da nga tim nak man nga werd man nga wasifa man nga khadar waye bo de wasifa do mana jang jehotul kamal dang koy remplacer ñaar fukki salatul fatih waxon nañ ci ginaaw ci digeunte tim julle ak tim wasifa masala bi ñaarel ba taharatul habath min al jasad wa thawb wal makan shoy werd tamit da nga wara lab ci ñet sa yaram da fa wara lab yow mi werd place bi nga tok wala bi ngay dox da fa wara lab sa yire yi nga solit da fa wara lab yoy ci charte tariixa bi la bok motax bo demé ci rima ci al haja mo ni wax ni ci adabu sik moy la budde min mulakhasati an takuna ala taharatin kamila min hadath wa habas faaw nga am lab bu mat ci toj ak ci sama yeb fatarakallah ñettelu charte ba ci juroom ñaarin wax moy sutru lawra moy nga mur sa awra yep budé jigéna lepp lo xamné dañ né la soy julli su fégné julli gi yakuna niki nonu boy werd bu fégné werd bu yakuna da nga wara mur sa yaram yep gorit da nga wara mur sa awra yep ndax awra bu fégné rek julli werd bi da fay yakku te yalla subhanahu wa ta'ala du xol ci ko xamni dafa muri awram te da nga janok sa kanam mu borom motax da nga wara mur sa awra te yantu sallallahu alayhi wasallam ni hattu hurmat awratihi fa inna hurmat awrati as-saghir ka hurmat awrati kabir dan ko indil ben xale bo xamni murul awram yantu sahasam hattu hurmat awri ndax fayna hurmat awratu as-saghir ka hurmat awratu al-kabir ta wala yansuru allah ila kasib awra mur len awra yi xale bi nakat awra mom magak xale ci ñepp lan wara respecter sen awra tabarakallah ñentel ba adamul kalam moy amulo dura soy wer di wax illa li usrin wala illa li darura bo demé ci sun mam cheikh haj mahi defo xon ni bi kilmatin aw kilmatayn haddu boy werdu may nan la ngox ben bat wala ñaari bat way suko uppe nak werdu day yaq ñu ni faaw mu ni dedet illa ludul ñet illa al walidu wal walida
والزوج والشيخ المربي bu fekke da ngay wert wala ngay wessim yow xale bi sa wajuru goor di wax ak yow wala sa wajuru jigen tarixa bi mayna la nga tie fa nga yam wax ak mom lim beug wax ak yow lepp bo pare nga continue ci wertu du yaq lolou waju rek mo ñu to waye nak waxu ñu lool rek ya waju bi nga ci sukkandiku diko wax lo ci lo xamni man na ñak nak waye su la wax lo rek war nga wax niki nonu budé jigéena muy wertu jëkërëm soxla ko su wax ak mom lepp lu jëkërëm soxla wax ak mom amna dura wax ak mom su paré continuer wertam ca du ci yaq dara niki nonu sheikhul murabbi serigne bi nga xamni moy sa sheikhul murabbi koku tamit maynan la suy wax ak yow nga wax ak mom waye kudul ñetti maynan la ka kalimatin wa kalimatayn fa in sada an zalika batala wirduhu wa yalsamuhu i'adatuhu illa ñi ñu tut bu fekke ni wax nga lopp ñetti baat ci sa wert ñaari baat du ko op wert woowe yaqul onhu tam su amé lu upp ñetti onhu wert wo yaqul da ngay gis kuy wert onhu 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 jidul jeex wert wo yaq onhu boxe onhu ben onhu ñaar onhu ñett wert wo yaqul ndax wertato yaangi fo tabarakallah lool ñu bayyi ci xel juromel ba neena an niyyatu fi awwali moy nga yene wert bi magi fess yene def sama wert mo xam wert suba la wala wert ngon wosi ba suba wala wosi ngon faaw nga tuddi yene bi ndax innamal a'malu bin niyyat jef yep dafa aju ci yene ci yent sa sam neena la ajra illa an hasana wala amal illa bi niyya amul len loy def ñu la cey fay luddul dang ko def nam gëna rafeté way amul ben jëf boy jëfit luddul dafa wara and ak yene yene bi moy li ma wax sank maangi an yen wi ngani uridu ngani ana anwi tilawata wirdi sabah hadha al-yawm aw masa ngani maangi fasiyene werdu werdu subu wala werdu mbon nga djublu ci nak at taqarrub ila allah bo deme amna ñaan bu fi dalale allahumma inni nawaitu an ataqarraba ilayka bi tilawati hadha al-werd werdu sayyidi ba bam biex lolu yene bepp duggu na ci fa tabarakallah juroom bennel ba taharatul ma'iyah li jawharatul kamal bude jawtu kamal nak mom charte yim andal moy amulo dura jang ko ci luddul la bu ndox bo timé amul dura jang jawtu kamal bo amé mbax di werd amul dura jang jawtu kamal jawtu kamal dal ci labu ndox rek lan ko meuna jang bokku na ci charte jeutu kamal tamit place bi ngui koy jange na nek place bo xamne yaatu na lum neew neew juroom benn nit xajj fa motax muni wa an yakuna al makan alladhi taqra fihi ay jeutu kamal yasi'u sita ashkhas khilaf al dhakir idha arada an yaqra 12 mar fekke dang ko bëgg jang fukki yoon ak ñaar ci moy boy wosi ba dañu bëgg place bu ngui koy jangé lu mu neew neew juroom benn nit xajj té mu nekk it place bu lapp bu fekke ni nak mëno lapp ci ndox ba nga xamné tim moy safarata bu boba nak jëwtu kamal bi
dang koy remplacer ñaar fukki salat fatiha ak ben lool moy li ci nek mata bo demé ci rimah bal hajjumur al futi neena la taqra jawharat al kamal illa bit taharati al ma'iyya min al hadath wal habath wa taharatu sawb wal makan wa yakunu dhakiru biha jalisan fa in faqada shartan min hadhihi shurut fa innaha la taqra fi al wasifa wa naqra salat al fatiha lima uliqa badalan 20 marra fa in qara al jawhara ma faqd al shart aw ba'daha kana wasifatuhu batila لأن الطهارة المائية من شروط الصحة لها نينا كيب كو خامني داغا جانغ بوي جانغ بول جانغ جيتو كمال لودول سي لابو نخ nga lap ci sobe lap ci toj sa yire lap place bi ngay lap yow mi ci keur jawhurut kamal nga tok fu lap moni chart yi ben bu ci manki woro jang jewatul kamal waye da ngay remplacer ñaar fukki salat fati muni bu fekke da nga jang jeewtu kama ci fekk ni ben ci chart yi manki na wasifa wo nga wasifa wer ndax bokku na ci chart yi tax jeewtu kamal mana wer shurut yi ñu tudd yeb day mat sumatu rek du wer jurum ñaarelu chart ba moy al julus li qira'ati al wasifa illa li usrin shar'iyyin aw safarin aw ghayr kep ko xamne da ngay wasifa da nga wara tok def wasifa bi façon biñ ci toge waxon nañ ko biñ wax ci adab zikr moy comme ni ngay toge boy julli wala nga tok feranku lay wala choofer waye bi geun moy tok bi ngay tok julli kon li moy li nga xamni moy li ci nek kon chart yi nga xamni dafa war ci aji jëm ji jëm nit ki ñett chart la wax nan ko yi nga xamni dafa war ci werd bi djuroom ñaar la charti tariikh bi yeb boko bolé global mu nek ñeen fuk fa tabarakallah comme niñ la waxon ci commencement bi sehal al haj umru futi neena man lam yastakmil 21 shartan alladhi a'adahum ala tartib laysa min ahli at-tariikh ay laysa min al-kamilin ar-rashiqin kep ko xamni dal matlo ñaar fi chart ak ben yegal ni da bu doti jaar la sun mante ya na waxal rek ni la tutahibin nafs bil awrad ani shurut soko defe hibta ani al murad la budda min tilka shurut kulla fa in ajasta fa alayka julla اللهم اجعلنا من خاصة أهلها بجاه نبيك الصادق الأمين فتبارك الله والسلام عليكم ورحمة الله.